ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaari fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ca àllarba ji rafet na ci lépp li ñu ciy wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot li ñu ca gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag na mel ndax yow yaay gindi ko soob jëmee ko ca yoon wu jub wa allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik innaka tahdi man tasaaw ila siratin mustaqim. xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na inna zamana qad istadaara ka hayati yowma xalaqa allahu samawati wal ard assanatu isna ashara sahran minha arbaatun xurum salaasun mutawaliyat dul aqdati wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudari alladi bayna jumaada wa saabaan. nee na jamono day wëndeelu maanaam day wër niki aw meloom bis ba sunu borom bindee asamaan ak suuf at fukki weer la ak ñaar am na ñeenti weer yu ñu warmaal ñett yi dañoo toftaloo te mooy diggi tabaski ak tamxarit benn bi dafa wéet te mooy ndey koor mi nga xam ne dafa nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu xadis bi dëppoo nañu ci.